bismillah ci ëttu yëglekaay yéenekaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi tey nag le mercredi 30 août ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di ndajem CNG mi nga xam ne ñi ngi ko amaloon démb ci talaata gi fa lañ ko amee woon ci primature lañ ko amele woon ki nga xam ne nag moom moo doon woote di premier ministre Amadou Ba moom Amadou Ba moomee moom moo woote woon waaye bi wuy dee chef de cabinet la fa bàyyi moom la amaloon waxtaan woowu ñoom ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon wuyu si ci waa CNG bu course hippique bu Sénégal en tout cas ñoom waa CNG course hippique bu Sénégal moom lañ fa dégg moom dara leen ci neexul ndax lañ yaakaaroon moom lañ dégg ak lañ dégg daal dara ci neexul li nga xam ne nag moom moo ci jot a xew bokk na daal ci tuumaal bi nga xam ne tuumaloon nañ ko fas yi nga xam ne moom moo rawoon grand prix chef de l'État ci am 2023 di plus de 3 ans raw karaak additti yëpp raw yi moromam ay bàjjan ak yumpaañ mi ki tantaam ñoom ñëpp la boole daal raw ñoom ñooñu daal nañ ko taqaloon waaye taqal ba daal mboolem ñi ko taqaloon tey bëgg nañ cee génn siiw tey mu jeex waaye daal loolee tey mënagul a jeex ndax CNG bu course hippique bu Sénégal tey bu ñu xamoon ni lii nii lay demee ndax danañ ci dugg en tout cas ñoom CNG sax du ñoom ñoo déclenché mbir mi ñi nga xam ne daal ñoom ñoo ko déclenché mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor élevage bi ñoom ñoo tuumaal fas woo ne dafa taq te deret yi nga xam ne moom moo jógewoon ci réew mi dem ci bitim réew wax nañ ne daal am na ñaar yoo xam ne daal dañoon leen a sous-scellé moom ñaari deret yooyu ñu ne dañ leen a sous-scellé en tout cas amaan na 4 yoo xam ne daal nañ leen waroon a fermer lu leen en tout cas biñ demandé waat ñi nga xam ne ñoom dañoo ne dañ leen a tuumaal liñ demandé mooy daal flacon bi nga xam ne moom la ñu waroon a amal fii pour defaat beneen test pour xool fa xaf yoo xam set na wala setul loolu la ñu woowee recours boobu mujj la am benn yoon ndax li tax mujj tam dañ fee bàyyiwul dara lu waral ne recours war naa mën a am ñoom daal na woon fa woon dañoo yaakaar ne comme yi fi amoon ci at yi ñu génn noonu lay demewaat waaye daal bu ñu xamoon ni nii la waaneeti bu jikko ba tam duñ ci dugg benn yoon fii lañ yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar